waaw man de bu doon sama sago mu bàyyi Sonko rek comme ñun ñi ñoo nga xam ne ñoo ko faloon ñun ñi nga xam ne ñoo ko faloon jox ko suñuy carte ñun ñoo bëgg jàmm ci réew mi bëgg xale yi apaisé bu doon sama sago comme ñun ñoo ne nañ ñun ñoo ne woon Sonko Adji Sarr léegi ñoo ne waan nañ ko teg ci suuf bu ko tegee ci suuf da si am benn gàcce parce que dem ba tële bàyyi du gàcce ndam la waaw ndax xëy na moom li mu bëggoon mooy teg lépp ci yoon mais tamit yoon boo xamante ne daal maanaam daal olof day wax fen wi defar moo gën dëgg gu yàq pour jàmm nag nekk ci ñun askan bi nekk ci jàmm man bu doon sama sago Macky bàyyi Sonko dossier Sonko bi teg ko ci suuf léegi nag gis nga man mi ngay wax nii man Sonko kis Macky rek laa bëgg moom laa bëgg billaahi su ma gisee sax ñu koy wax yenn yi sama yaram day daw ndax dama koo bëgg sama xol gis nga reportage bi may def nii yàgg naa koo bëgg koo wax mais aw ma fu ma ko waxee Macky li mu liggéey ci Sénégal gi benn président mosu ko fi liggéey mais fi mu nekk nii mu ngi yàq loxoom ku ko bëgg nag da nga koy wax dëgg gi nga koy wax mu bàyyi 2 ans yi ngi mu ñaan nag may leen ko askan bi may leen ko 2 ans yi mu ñaan mu defaraat lii xale yi yàq réaliser waat yeneen ak yeneen waaw ndax man daal pour man loolu mooy jàmm ji nañ ko may 2 ans yooyu waaye moom it na bàyyi Sonko lépp sedd daal na bàyyi lépp Sonko sedd waaw comme moo fi indi coow li daal bu doon sama sago mu bàyyi ko man nag ku ko bëgg laa man Seynabou Bala tudd dëkk Tëngéej fii Rufisque Est waaw Ndam TV yàlla na ko yàlla def jàmm ndax suñu télé la suñu askan la nekk si ñun lu ñu fii la ñuy waxee suñuy soxla fii la ñuy jooytoo li ñu bëgg waaye fii la ñuy waxee te li ñu bëgg waaw di ñaanal nag suñu leader yi nekk fii Tëngéej yàlla dafa leen jàpp surtout sama leader Dibima Diop mu ngi jàppale Macky Sall waaw mais nag wax dëgg yàlla nag ñun ñëpp daal dañoo jaaxle daal dañoo toog maa jaaxle daal wax dëgg yàlla mënuñoo wax mënuñoo dem fenn ndax dëkk bi ku xam ne dëkk bi metti na te macha allah Macky moom li mu liggéeyoon wax dëgg yàlla ñëpp ci kontaanoon moom kenn bañu ko de kenn bañu ko mais xale yi liñ bëgg rek lay def bu ko defee dëkk bi am jàmm parce que xale mooy mujj réew te suñu ndaw yaa ngi dee waaw day dem ba nag li mu defoon nii du amati benn sens parce que bu bàyyiwulee fi nekk nii dina dem ba li mu liggéeyoon yëpp la du yàq dañ bëgg ñun buy génne muy génne en grand porte ni ñu koy waxee noonu waaw ñëpp saluer ka loolu lañ bëgg ci moom waaw ngeen baal ma nag ci kàddu yi. maa ngi tudd Mame Mor Diakhoumpa maa leen di nuyu yéen ñëpp waa Ndam TV di leen ziar en fait man moom sama wax du ci xaw a bëri ndax comme que affaire yi manifestation moom je pense que ni préfet peut-être motivé na décision peut-être am na ay teg na ko fu leer parce que ku bëgg a def marche moom yaakaar naa loolu droit la c'est un droit te dans les normes li ma xam mooy préfet daf ko war a encadrer boo gisee ne am na lu ba dafa nar indi incident wala dara yaakaar ne préfet daf ko war a encadrer indi les moyens nécessaires pour encadrer manifestants yi parce que dañuy marche rek grève bu ñu sànni wu ñu defuñu dara yaakaar naa dañuy marche kese marche pacifique moom yaakaar naa loolu c'est reconnu par la constitution mais comme que moom bañ na refusé na ko peut-être am na ay motifs yu valable xam nga motivé na décision daal loolu laa xalaat. waaw Macky Sall moom mooy ñaan 2 ans en fait comme que mandat présidentiel man daa mel ni mosuma xam benn président bu mas a ñaan Sénégal yokku mandat à part moom. bon te étant donné que constitution bi wax leen ne nul ne peut faire plus de 2 mandats consécutifs ay mandaam jeex na moom na dem ci njëkk ak teraanga rek moo gën nguur kenn du ko ñedd sinon lu day métti si moom rek comme moom moo waxoon naan nañu ko ñaan ci jekk moom moo tanawaat di ñu ñaan. man moom bu dee man ak man kese wax dëgg yàlla man li ma wax c'est clair ku nekk boo defee sa mandat urne lañ la fale nañ dem ci urne bu ñu lay fol ñu fol la bu ñu dafay tegaat kenn def fa keneen mais moom quel que soit alpha nul ne peut faire plus de 2 mandats consécutifs moom du bokk parce que ñaari mandat am jeex na xanaa ñeneen la ñuy wax xëy te fam yam aussi na ko fa yamale parce que nguur ñëpp bëgg nguur ci ñëpp la neexee mais bu jeexee rek jeex na demal sa morom ñëw parce que avant moom am ñu fi nekkoon te après moom dafa am ñu fi nekkaat Sénégal moom du Sénégalu kenn du Sénégalu Macky Sall du Sénégalu man Mame Mor du Sénégalu kenn ñëpp a ko bokk te ñun ñëpp bañ koy fal ñun ñoo ko sànniloon suñu carte moom moo ñëwoon di ñu ñaan pour ñu fal ko fal lañ ko def na ñaari mandat am da dem ci jekk rek Sénégal am jàmm waaw Sénégal moom dëkk dossier Sonko bi boo jëlee 98% wala mën naa wax sax 99% man noonu laa ko mën jàppee des Sénégalais jàpp ne dossier bi dafa am ci loo xam ne ci biir c'est dossier politique la daal parce que boo jëlee Karim Wade jël Khalifa Sall jël Ousmane Sonko parce que ci même yoon lañ leen teg te li ma ci jaaxal mooy kenn étant donné que dañu procès bi ñaari Sénégalais la ñaari simple citoyen concernant Adji Sarr et Ousmane Sonko pourquoi waa APR défendre Adji Sarr comme si Adji Sarr seen leader politique la man je peux comprendre waa Pastef di défendre Ousmane Sonko parce que seen leader la mais Adji Sarr dafa mas ban poste la mas a occupé ci gouvernement bi
ba waa APR toog ci télé yi di ko défendre kon ça veut dire que am na loxo ci suuf man loolu laa jàpp sama gis-gis kon am na loxo suuf parce que bu dara loxo woon suuf ñoom duñu défendre Adji Sarr dañuy bàyyi justice def liggéeyam correctement te dans les normes dossier boo xam ne 2 ans lañ ko topp ci lan viol menace de mort peut-être neen dañoo def lu mu tuddee requalification des faits loolu la ñu wax bon loolu affaire juriste yi la ñoom laa koy bàyyil mais quel que soit alpha bu ñu nee loolu lañ ko toppee viol menace de mort ñu ñëw ba xool ne dossier bi amul loolu yëpp magistrat dañu ko topp dénonciation calomnieuse parce que dëkk bi lu mu tàngee nii moom moo ko tàngal lu ci mënta am moom moo ko tàngal man je me dis que ni leur but c'était de priver Ousmane Sonko d'être candidat à l'élection présidentielle te egsi nañ ko te parvenir nañ à leur but étant donné que condamné nañ ko 2 ans kon ça veut dire que casier judiciaire am na condamnation de ce fait du mën a bokk élection yi di ñëw man je me dis que ni man loolu laa jàppati sama xel mu gàtt franchement waaw di leen jaajëfal di ñaanal waa Ndam TV yokk ci kaw ci kanam rek ba mu doon télé yi gën a mag ci barke Seydina Mohamed merci beaucoup